jërë ngeen jëf mbokk yi xaritu téléspectateur yu Albourakh Event TV ñu ngi leen di nuyu mbokk yi tey amati mbégte bu baax dellu ci waat ak yéen comme nuñ leen koy faral di defee à chaque fois actualité bu amee cette fois-ci ki ñu seet si nag il n'est plus à présenter ci paysage médiatique bi Djimbory mon ami mon frère sama grand frère moom laa seet si tey ngir ñu mën a waxtaan ci actualité bi am ci politique bi ak ci showbiz bi cette fois-ci nag dañu ko seet si pour waxtaan liaison bi am ci actualité politique bi ak people bi parce que for naa ci wéyu bëy yu bëree bëri yoo xam ne for naa ko te war naa ko waxtaane ak moom donc grand Djimbory maa ngi leen nuyu bég naa bu baax tey fekk si la sa kër ma bàyyi la nga nuyu internet ak téléspectateur Albourakh Event TV. waa Diagne Naar maa ngi lay nuyu di nuyu waa Albourakh yëpp di nuyu Aziz Ndiaye di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ak Baye Ndiaye ak Abou Ndour pël bu rafet bàyyiwuma kenn Ousseynou ak Assane xam nga suñu waa ji Naim waaw ma leen di nuyu bu baax di nuyu ñëpp waaw di nuyu kër ga yëpp waaw waa Albourakh di wax ni Albourakh dama bëgg kenn ku si nekk nga abonné laal kolos bi partagé ko sa moroom parce que Albourakh la waaw Albourakh ma ne Albourakh la de waaw moo mën ci fas yi wax dëgg yàlla te bu ëllëgee Albourakh day waay nekk na loo xam ne nii sawaay suñu yonent bi moom la waroon dem wax dëgg yàlla buñ ko dippee télé bi nag kon ku si nekk war na koo yër si ma leen di ñaanal bu baax nuyu sama grand Abdou Aziz Silla bu baax awa mbuub Camara Mbay yaa faat taal sama rakki bopp may jàmme sama rak ma nuyu ko bu baax di nuyu bu baax a baax Alimatu Korea sama jigéenu bopp soxna may jaxate nekk ca Amérique ma koy nuyu tamit bu baax ak caat Amérique maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit maa ngi koy nuyu di nuyu ñëpp Xadi Mandiang Binta Mandiang bàyyiwuma kenn Clarisse Diatta bàyyiwuma kenn daal Ndoura Sène sama waa groupe Albourakh bi ma leen di nuyu xam nga foog ma njaaf leen ci nag wax dëgg yàlla Xadi Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax ak Ami Touba Xadi Ndiaye di frère si Baye Ndiaye vraiment di sama fans di ma suivre fépp fu waay mën a nekk di ma suivre maa ngi lay gërëm bu baax di ñaanal bu baax président Diomaye Faye ak président suñu waa ji moom mi nga xam ne moo jiin njaag tax njaag di njaag Ousmane Sonko gor gu set gi maa ngi koy nuyu bu baax moo libéré jaamu yàlla yi waaw yaa libéré jaam yi Seydina Ousmane yaa libéré jaam ñi Seydina Ousmane wàccoo nga ak ñun yaa libéré jaam ñi yaa fi jële fitna nitu fitna yi yaa leen fi jëlee fitna ñu tegoon fitna ñu mel ni ku yan te yan bi kenn du ko gis yaa ñu yenni yal na la yàlla yenni si barke Rasulullah yaa ak say ñaari soxna Seydina Ousmane waaw. donc discours bi nag ñu bëri ñu ko ci critiqué di wax naan Diomaye mënul wax il n'est pas éloquent maanaam ni muy waxee amul fasaaxa peut-être moom mooy li mu sol baaxul ni muy xoolee baaxul nit ñi ñu ngi koy critiqué te moom commencé gul sax liggéey am ñu bëri di wax nag man boobu man Diagne Naar may laaj naan ñun mannequin lañ fal wala jaaytaar lañ fal solukat lañ fal wala liggéeykat lañ fal est-ce que am na solo ku mel ni président Diomaye ñu bàyyi ci xel li mu sol ak wala ni muy waxee amul fasax ak nangam. critique bi ñu critiqué Diomaye Faye démb ci discours bi mu def ba taxawaay def. xam nga président Diomaye Faye përtagul bay pëtët. përtul bay pëtët. commencé gul sax mais borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm fu mu toll nii waa APR dañuy délirer xam nga jël bee rëy. laa ilaaha illallah xam nga buñ la mbotee sa ndong jiitu. boo jógee da ngay dañuy délirer moo tax ñu naan lim sol baaxul ak ni muy waxee baaxul li muy wax ñun ñu ngi koy dégg ñun ñu ko fa fal ba pare falu ñun nit gis nga président du buur président du yàlla du yonent kuñ teg la ci kanam ba pare gis dégguloo président lan moo koy gunge gouverner du kenn nit moo koy def ñun ñii ñëpp ci gouvernement bi la ñu bokk kenn ku si nekk fa nga ngay jàpp mu dëgër nga fexe loolu baax bu ko defee loolu mooy gouverner mais ni muy waxee ni mu dul waxee yooyu yëpp jaru ko day doog a commencé seen kanam parce que Macky Sall mii ba muy doog a commencé lii lañ doon wax tey jii nag bu ñu demee ba miin ko dinañ xam ne Diomaye Faye mii leneen la leen indil yar la indi ak teggin yar ak teggin nag mënta weesu nii muy defee liñ ko yaree ak vie privée mag ni mu mel loolu suñu yoon newu ci liñ ko dénk la ñu bëgg mu doxal ko fu mu toll nii bu ñu amoon kuy raam tey faj suñu soxla moo gën fuuf kuy sol costume ak
di def lépp te fajul suñu aajo indil ñu fitna tëj ñëpp teg ñëpp fitna xiif gi di ñu bëgg a rey ak marge ak ñàkk a solu gi wax dëgg yàlla. non déglu ma président Diomaye Faye góor la du jigéen bu dee dañoo bëgg président góor jigéen ñu wëri ko Diomaye bañ na ko ba sikkim bu tooy la leen indil bu gudd wax leen ni leen nit day am fasaaxa day am yar am teggin xoolin lu muy dox di xulli ku mel ni ku war na ndox mu tàng luñ bëgg mu xoole ko wala muy regaju di màcc tuñ defu ko yaa ngi dégg ñëw fi di sol ay kii saar xam nga lan la bu ñu fontoo Diomaye Faye mii Faye la sant bu ñu fontoo Diomaye Faye lu leer laa lay wax teggil nañu natt mais nañ waaye yow yooyu mooy lan léegi bu fekkee dañoo am neneen nu mu war a waxee nañ ñëw jàngal ko nañ ñëw jàngal ko nu muy waxe ko non xam nga lal man démb bi ma gisee lool kontaan naa si sàccul alalu réew mi bu ko sàccoon dina sol costume bu seer wan nañu carrément li mu am wan nañu carrément ni mu mel mais tey jii président Diomaye day lebi costume da koy leb na ma ne day non xaara président mi ngi doog a commencé nañ ko may battement fu mu toll nii bis buñ ko fayee soldam mu dem jënd ay yére yoragut xaalis maa ngi nii sol sama kos bii dafa aay waxar rek xoolal sama kos ni mel xam nga kos bii jëkkëru maam Ndiaye mënu koo sol de jëkkëru maam Ndiaye amul lii de waxar rek kii maam Ndiaye mënu ko jënd waxar rek ah waaw vraiment le deux daal xam nga Diomaye Faye lan lay def ba liggéey na fexe ba ñi nga xam ne nii ñoom lay def ak passage de service xam nga nuñ koy waxee yaa ngi dégg ñooñu liñ fi luubal nañ ko lijjanti mu teg ko ci réew mi liggéey waaw ñi fi yoroon alalu réew mi di ko fasaree am na si ñoo xam ne nii bu doon maay président Diomaye Faye dama leen di woo ne leen tabaxal leen ma aéroport ngeen dem oui am na ñu fi Farba kay moom du Farba dinaa ko sant tabax aéroport dama naan ko tabaxal ma 7,000 cité waaw xaw ma de mais lépp lu fi waaye ñoo log daal di nga ko gal loolu laa bëgg de non Diomaye buy baale na xaar ku ko tooñ ku tooñ réew mi lañ dañ ko fal pour ñu tooñ réew mi tooñuñu ko ñun lañ tooñ na lijjanti tooñ yi ba pare doog a toog balaa keneen di fi tooñaat tooñ gu mel noonu lijjanti ñi nga xam ne nii tamit dañ leen a rayal te xamuñu ku leen rayal mu lijjanti ba mun a kocc lijjanti xaalisu réew mi wante bu jaan dofee xulool mbokk ma doful Ousmane Sonko nga ca wetam waaw te Mimi Touré ku am fulla la Mimi ngir yàlla ak yonent bi balaa gaayee teg ñaay dimbale ñu nga teg leen ci ñaay bi bu kenn buuse waaw par force day dugg waaw nitu système Mimi Touré déedéet kaay ma wax la dara Mimi Touré dafa teel a xam ni ñii fi ñu jëm mu teel leen a bàyyi àndul ak ñoom ba ñu bàyyi yaa ngi mais président Diomaye Faye mi ak président Ousmane Sonko fu ñu nekkoon waa déglu mais ci gouvernement bi si ñoom lañ doon liggéeyal rek li ñuy liggéey kan moo koy jot gis nga bu ñu téyee noonum réew ku am xam-xam nañ ko jox te Mimi dafa teel a déclaré nañ bàyyi Mimi mu féex Mimi moom kenn du ko fi wax dara ñun kontaan nañ ci moom dafa ànd ak président Diomaye Faye bi dara dul dara ba président di président waaw moom ak Aïda Mbodj nañ leen bàyyi ñu firi gis nga dafa am ay saay-saay yu laqatu suñu ginnaaw di ñu xasal suñuy nit nañu bàyyi suñu nit ñi te dem si seen nit ñooñu sàcc yooyu wax dëgg yàlla day dugg par force Mimi yow tamit Mimi adduna bi mbootaayu adduna bi jëloon ko di ko fay mu dagg ko ñëw Sénégal dinañ am borom xam-xam bu tol ni Mimi di ko teg ndax waxi ñoo xam ne tekki wuñ dara Mimi dugg ba suba di teel nga naan maam benn bañ Mimi ci biir Aïda Mbodj ci biir yéen ñëpp dugg leen ci biir
dem ci Ablaye Wade mu conseiller leen ngeen xam fi ngeen teg réew mi ñooñu noonu waa kër Ndafa nga xam ni waa kër ñàkk jàmm balaa ñu fiy jóge xañ leen jàmm ba ñu xam ni jàmm neex na loolu la rek. mais ci gouvernement bu ngay wax démb ci discours président Diomaye nee na gouvernement wu jeune lay teg gouvernement ñoo xam ne xamaguñu leen ba ci sax ñi nekk bitim réew ñoo xam ne ay ndaw lañ doon ay borom xam-xam nekkoon bitim réew di jàngi moom dina leen jëli indi leen ci réew mi dugal leen ci gouvernement bi. Diomaye gouvernement bu bees la bëgg a indi kon yow boo ci bëggee dugal ñoom Mimi est-ce que doo waroo ak Diomaye. Mimi day dugg gouvernement ñëpp mun nañ fi def xoola xam nga la laa lay wax li may mën a conseil président Diomaye Faye président lenn rek laa lay wax damaa bëgg nga toog calculer ñi la sànnil carte nan lañ toll sipp nga teg ko ci balance poser ko ci balance boo ko poser ci balance lu mu la jox ci tonne nga jël ku toll nit li poids xam-xam lu toll ni liñ la sànnil na nga jël ñu mel noonu na nga jël comme ni nga leen baatree si ñi la sànnil ñu toll na ñooñu nga peese ñi la sànnil ñaata poids la ñuy def nga jël ku tolloog borom xam-xam bu yor poids bu toll noonu dend ak moom mu liggéeyal la conseiller bul sonn ñi nga xam ni bi défaillant yi nekkee fii di jaay seen bopp ñi fi nekkoon di wax lu rafet bul génn ñooñu demal ci ñooñu nga jël ci ay conseils yu baax ñu conseiller la fu mu toll nii réew mi leer na parce que yàlla dafa laa dimbale xam nga Macky Sall am na lu mu def Macky bi muy dem dafa yóbbaale défaillant yëpp dafa fexe ba défaillant yëpp ñu xàmmee leen défaillant yooyu bu ci kenn laal nguur gi loolu rek laay wax dëgg yàlla loolu moom conseiller naa ko wax dëgg yàlla. waaw te na déglu Ousmane Sonko bu la kenn dégg boole ak Ousmane Sonko parce que Mamadou Dia ak Senghor ni nga mel ak Ousmane Sonko noonu lañ meloon te saytaane yi fexe woon nañ ba jaxase leen am na ñoo xam ne dañuy dem ci maaman yi liggéey leen jaxase leen bu la kenn jaxase ak sa frère parce que wax dëgg yàlla moom it ku baax la parce que lii bal bii mu yor paas la ko nga dugal bii bi Khalifa Sall yoroon na ko kott bal bi ne da koy dóor far bal ba mu orjeté Karim Wade yor ko kott bal bi Idrissa yor ko fi kott bal bi kii Moustapha Niasse yor ko fi waroon a paas naka la tuddati naka Malick Gakou paasu ko yow nga paas kii mu dugal bii bi vraiment rafet na trop defal lii daal ma lay wax waaw. est-ce que gëm nga ni Ousmane Sonko du bokk ci nguuru Diomaye day dem toogee nële bu feeñ mais ci suuf lay liggéey ak moom di ko wax naa loolu la booy député nga ensemble mais bul xam la ca gannaawam bu dee député bu baax waxuma député yi daan ñëwal seen bopp gis nga tey bu jaan dofee xulool mbokk ma dofut parce que Ousmane Sonko moom moo ñu proposé Bassirou Diomaye Faye ñemewuñu ko proposé ba pare dem tëdd këram loolu sañu ko Ousmane yow yaa ñu wan waaj yow yaa tax ku ciy sonn ci ndax niñ la def Ousmane sa nguur gi tey nguur gu métti la parce que da ngaa boole lu bëri parce que tey histoire Moussa Macky Sall moo ñu ko jàngal te def nañ la ni ñu defoon Moussa parce que bi ñu ñëwee dañ ne xale yi duñ leen jox réew mi nga fexe ba jot histoire Youssoufa dund nga ko fi ndax Youssoufa jigéen lañ ko jiiñoon jiiñ nañ la fi Adji Sarr nga fexe ba rëcc ci histoire yonent yàlla Muhammad mooy mu juddoo Màkka ñu ne ko taal bi du fi tàkke parce que Casamance ga nga dëkk jóge nga Médine jóge nga Màkka dem Médina mooy jóge nga fi Dakar dem ba Casamance si say mbokk te yonent bi dafa jóge Màkka dem Médina si ay mbokkam yooyu yëpp dal na la fi yàlla jàppale la raxas la ba nga set dañoo bëgg lépp lu Bassirou Diomaye Faye di dugg nga ne ci rabaj yow Seydina Ousmane bokku leen ci ana jamanka sax na dugg ci affaire bi wax dëgg yàlla na ñëpp dugg yow daal ñu ngi sa ginnaaw Seydina Ousmane jàppaleel sa rakk Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diomaye nag moom xam naa ni muy yor nguur gi ba bis buy wàcc fen moom du ko def parce que Faye la sant ñun Faye lañ sant du ñu caxaan du ñu wor xam nga te lépp lu ñu nekk dañ ciy jëmbat ful la roose si fayda Basir jëmbatal fayda roose jëmbatal ful la roose fayda Basir kontaan nañ daal. non bu ko tooñee mu fase ko ku ko ci tooñ fase ko
wax dëgg yàlla loolu yoonu kenn newu ci Ousmane ku la ci tooñ wàcc ko man maa la ko wax kan non patriote ñaari jabar la am mais tey jii bu demoon këram waxu nit ñi du tax muy toog kenn nit ñi di jël seen baaraam yi di ko ruur ci bëtam bi de Ousmane ku la ci draaye baal mu dem ku ci nangoo say nang ko jàpp yéen ñooñu di ci wax seen yoon newu ci ku ko ci tooñ da koy wàcc ba xam loo leen ci mën lan la yéen a ngi wàcc axar rek ku ko tooñ mu fase la Ousmane ku la ci tooñ fase ko wóor na yàlla bu ñu bëggee nañ sëy bu ñu sëyul normal lu ci waay wax baal mu dem ku ci bàyyi Ousmane nag ba dem defa ni mën nga koo yàq ci gémmañ gis nga Adji Sarr duul yi kenn gëmu ko jeex na tàkk Ousmane daal ku koy setal ñu setal la ku koy jéem a tilimal di nga ko digaaleeg ñun lu leer laa lay wax waaw. man de nii bu doon maay Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko Adji Sarr fu mu mën a nekk dinaa ko dem jëli dugal ko ci kër tëj ko ut ñu koy garde di ko jox mu lekk bu ñu paree ba féexlu aji ñëw wax ñu dil bi scénario bi kan moo ko teg ku bind scénario bi Adji Sarr nu mu def bañ def ko actrice bi kan mooy acteur bi lan la ak naka la dëgg la wala du dëgg parce que ñële Adji Sarr moo ko tilimal mais ñële ñoo ko setal mën naa nekk Adji Sarr moo tilimal Ousmane Sonko gouvernement bale ñoo setal Ousmane Sonko ki tilimal ak ki setal nekkul benn moo tax mbir mi dafa war a leer nañ waaw Ousmane Sonko balaa muy toog ci bopp réew mi képp ko xam ne mus nga ko tuumaal mbaa nga wax si lu bon dinañ la indi tegle nga setal Seydina Ousmane ba mu set wecc parce que ku set fa yàlla du tilim ci warut a tilim ci nit ñi loolu la. Mame Mbaye dafa war a set Mame Mbaye fii la nekk di wax Ousmane Sonko lu ko neex te Ousmane Sonko wax ko benn wax mu basé wu ne waru ko cee wax ba xañ ñu lii mu ñu xañ du dëgg Mame Mbaye ñaa moom it nañ lijjanti mbiram Mame Mbaye yéen a daan tëje di leen wax lu leen neex ngeen def ko tey nag ñoo moome vent bi ñoo ko moome de Mame Mbaye seen convocation jeex na de wax dëgg yàlla ku wax ñu mbilim laj ñu convoqué tëj ba tëj ay liir Coro Mandela tëj nañ ko fi ak doom ji di waxal rek Tupac si kaso la juddoo tey bu ma bañul woon wala maxu nekkul bañuñu woon dara dañ koy tuddee Tupac di Tupac ñang lañ koy tuddee doom ji wax dëgg yàlla waaw. gis nañ nag Pape Diouf woy na ko Sidi Diop nag woy na ko loolu day dëggal ni kon dëgg la ñooñu fay nañ leen xaalis Wally Seck nag woyul ko est-ce que du Wally moo delloo xaalis bi bañ ko woy wala Wally moo bëgg a tëddee njaaxaan naa ndax gisoon nañ ko moom ak Sonko ñu la doon def benn vidéo bu temps bi coon Seck gaañoo mu koy jaale est-ce que du Sonko moom am na ñu wax aussi naan du Wally ci xol bi dafa far Ousmane Sonko moo tax woyul Amadou Ba ak aussi est-ce que artiste politicien war na ko jox xaalis pour mu woy ko booy man mii am na ku ma ci woowoon proposé ma xaalis ma mujj ci 19000 man daal ñoom damaa xëy ñu woo ma biñ ma woowee naan ma jàpp ceeg xam nga sawaa ji li mu nekk du dëgg ak Ousmane Sonko wax a wax ba teg ma ne ko man daal xam nga lan la Sonko faralu ma ko xam nga lan laa faral yoon wi mu jàpp moo jëm fa yàlla ma faral ko kooku ne ma nag xamoo yàlla ma ne ko xaw ma yàlla waa amul problème man xuloowuma yaa ngi dégg mu daan ne ma non yow femme bi sax ñii bu ñu xëyee ba di la woo yow loolu sant yàlla la parce que boo ko nangu waaw boo ko nanguwul say moroom nangu ko léegi munoon nañ la jox temps yaa ngi dégg ba sama jabar nekk fi di lox naan ma loolu xaalis bi ak nangam après bi ñu paree daal jéem ci man munuñu ci dara si lañ ma ne dina am luñ la envoyé ma ne leen man daal ku ma may ma jël mais fayeeku ma kenn si sama gémmañ si lañ ma envoyé 19000 19000 yi sax maa ngi ne xam naa fere yi ñoo ci génn wax dëgg yàlla 19000 daal jox nañ ma ko après daal biñ ma ko joxee ma daal di koy génnee jox ko soxna si ne ko nañ ci fexee lekk parce que xaalis suñu xaalis la rek waaw mais li ma lay mën a wax ci Sidi Diop ak Pape Diouf xam nga Sidi Diop waa tey xam nga Sidi Diop ñëw ci yow daa tax mu indil la ay nit Pape Diouf ñëw ci yow dafa tax mu indil la ay nit déedéet xam nga Pape Diouf mais Pape Diouf day liggéey artistes yi boo ko woowoon tey ne ko way ma
yaa ngi dégg temps laa lay fay mais da lay way loolu bokkul ak élection dara yaa ngi dégg Sidi Diop moo moom kartam Pape Diouf moo moom kartam ñooy seet ku leen neex ñu sànnil ko ñoom moom seeni wayit ñooy seet ku leen neex ñu sànnil la ko mais est-ce que biñ leen wayee déglu nañ way ah waaw bu way yi doxee ba pare ñu dóor la mbotum jàllale sa ndong sant xulle lu mu la jëriñ waxa rek waa xam nga tey Wally Seck wax dëgg yàlla Amadou Ba kóllëre Wally Seck la parce que xam nga lu tax ma ne kóllëreem la bu sa nday génnee àdduna nit ki waaxu en tant que moom ñëw ba sa kër jaale la su xewlee tamit mun nga fa dem mais nekkul mbañ gàcce ga nekkul Wally Seck moo naan nit ñi sànni leen kii waa mais xam nga Wally wayu ko du dëgg Wally fexe na ba wayu ko mais loolu xam nga du dara Wally tamit bu ko wayoon tey mun nañ ko jàppe leneen mais tamit tey Wally bu demoon way ko sax loolu ak faral na diw ak waru koo faral ak yooyu loolu du dara kenn ku si nekk seen nga ku la neex man maa ngi nii Sonko moo dee ci man ay ati at maa ngi ci du dëgg nekk ci faayit bi lu na daj naa ko ci du dëgg tey man Sonko moo ma neex mais Sonko nekkul moo ma neex projet bi mu indi moo ma neex ñi doon topp Macky Sall dañ ko doon topp ngir Macky leen neex yaa ngi dégg man du ma topp bu nit ngir diw moo ma neex dama lay topp ngir yow projet bi nga indi man Thione Seck mii xam nga lu ma ko bëggee ay wayam yu nga xam ni way yu dëgg la mën na ma yee bu ma gisatul sama kilifa mën naa jàpp ci ay wayam ma jàpp ko mais nit kese kenn du ko jàpp wax dëgg yàlla jaañ naar nag artistes yi dañuy liggéey rek xam nga loolu bu ñu leen ko joxee seen ñàkk bootaay la nañ ko jël te ànd ak Amadou daanu loolu la rek Amadou moom daanu na képp ku ko wayoon na nga jàpp ne da say way dana daanu ànd ak saw làmmiñ mu daanu loolu la rek waaw non xoola waaw est-ce que xam nga boo jëloon waykat bi dàqa way ci waykat yi mu way Amadou Ba way bi du neex Youssou Ndour boo ko jëloon bu wayee Amadou Ba sax way yi du neex boo fekkee fu ñëpp bàyyi loo fa def du saf boo fa duggalee sax way dañ koy bàyyi waale gis nga bu way xam nga fan lay safee fa ko nit ñi soxlaa daay laaloo fa core jo ñore wax dëgg yàlla xam nga way yi nii xam nga ñoom kenn bii ak kenn yow daanaka ay wayam kenn déglootu ko mais ba mu woyee Ousmane lañ ko déglu Abdou Guité Seck moo gënoon a daanu fël-fël mais bi mu woyee Ousmane Sonko la jógaat Sonko boo ay mbiram boo bëggee say mbir di dox te nga bokk ci àdduna da ngay laal Sonko rek yow gisoo ñi doon wër di saaga Sonko ci lañ daan dund takk ci jabar xam nga tabax ci ay kër waxal rek xas nit di jëriñu kon ku waxal nit lu baax nooy mel da ngay boole tuyaaba ak wërsëg mais ñi doon xas dañoo boole bàkkaar ak wërsëg ak riba loolu la rek du ci dara waaw man en tout cas waaw baax na non waaw moo gën de nañ def lool de sawkatu lal de fuñ la seen na lal ba lóor teel moo yónnee balaa koor gi di ñëw fii may manqué ginaar ñu naan sawaay borom 19 000 yi di ma ree mais nag man xam nga man problème bi mooy dama am rakk ju mat rakk du dëgg mooy Wally du dëgg moo tax Wally moo tax tamma mbaaluwuma fenn wax dëgg yàlla maa ngi koy gërëm bu baax lii nag musuma ko wax mais Wally maa ngi koy gërëm bu baax et puis Wally képp ku gis si moom ne gisee ni lii kat Wally dafa juum yow boo si mënul jot tamit bind ko si commentaire rek ni Wally d'accord maa ngi moom fii parce que nit la rek te xale la xam nga tamit lu tenten rëy tenten dëpp ko xam nga te ñoom Youssou ak ñoom Njaga defe naa ñi ngi ci wetam chaque jour Njaga fu ma ko gis ak Youssou dama naan ko dénk naa la Wally chaque jour ma ne ko dénk naa leen ko même bu ma dundatul man dénk naa leen ko comme ni ma ko yaayam dénkee woon yaayam nag fu mu tëdd yàlla na dee di nooflaayam mook Thione Seck ak moomi dani vraiment wax dëgg yàlla gërëm naa ko bu baax moom Wally Seck di gërëm bu baax sama magi bopp aw mbuub sama grand Abdou Aziz Silla nga xam ni sonn si man ba dara dul dara
wax dëgg yàlla aw ma fayam borom caaw yàlla na ko yàlla jàppale. Aziz Ndiaye it bi ñoo ma jël indi ma Alburax mais Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye képp ku nekk ci réew mi ñaanal leen gudd fan ak wér gi yaram. xoola dañuy wax intellectuel tey réew mi seen intellectuel defe naa ni boo ci génnee Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye génnee Babacar Ngom Sedima génnee Youssou Ndour ak Bougane Gueye réew mi day dem kaaw ñun defe naa ni ñooñ ñooy suñu intellectuel ba déedéet dañoo jël seen xaalis dugal ko ci développement réew mi jël ay nit ay employé di leen fay yàlla na leen yàlla fay yiw te nañ leen may doole may kàttanal leen nañ leen kàttanal pour li ñuy def mu gën a avancer ak Basirou Ka borom terrain yi parce que bas fii la nekk bas moom saa buñ ko jàppalee luyaas jeex Basirou Ka yàlla nañu ko yàlla fayal xolam bu rafet ba pare ci dëggoom wax dëgg yàlla ti mën a dimbali nit Basirou Ka yàlla na ko yàlla jàppale ci barke Seydouna Muhammad waaw di nuyu ñëpp daal di gërëm ñoom may jàmme sama rakk yi xam nga ñoom Mina Samb bàyyiwuma kenn daal waaw jërëjëf yow tamit Diagne Nar na la nit ñi jàppale sa mbapp bari na wax dëgg yàlla di gërëm Pël GP suñu présidente bi ñu ngi koy gërëm bu baax Ami Ndiaye bàyyiwuma kenn daal waaw jaajëf Diagne Nar